عني نفى إبليس في بحر ما ينبع. DSTV ñoo ngi lay ñaan nga abonné nga bës ko sa notification loolu mooy tax vidéo mu dugal rek nga mën cee jot. Bu leen fàtte aimer partager jaa ngeen jëf. عني نفى إبليس في بحر ما ينبع. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh mbokk jullit yi ñu ngi leen nuyu di leen ziar di leen ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen waaw di mottali suñu vidéo bi nga xam si audio bi nga xam defoon nañ ko fan yee ci ginnaaw ndeysaan maa moom loo xam si dafa man ko ñu bëggoon koo mottali ko fàttali ak yéen mooy koo xam yaram boo xam ne dafa am rab wala cat wala affaire seytaan wala yaram wu diis wala kort wala yu demee noonu nga bëgg mu saafara ci kat ni yàlla barke alxuraan maanaam da ngay bind ñetti faatihatul kitab góor jigéen ngun ngaan maanaam góor mooy boo xam ne dañ koy maas soq ko sàdd ko li mu war am lépp moom ko ak boo xam si des koy tomb kese waaye du am maas mooy bu jigéen bu nguni ngaane mooy bi nga xam si maanaam du am tomb du am maas danga koy bind yax bi noonu rek bu ñetti faatiha nga boole ko ndox def ci xorom def ko saafara boo amee ndoxu géej nag moo gën boobu ndoxu géej nag nga def ci xorom bu ko defee nga xaw ko nugal tuuti bàyyi bu guddi nga sangoo ko waaw boo ko sangoo moom bu soobee yàlla boo xëyee suba da ngay bàyyi bu guddi bay tëdd rek nga xam da ngay sango daal dem tëdd incha allah boo ko defee moom da ngay yëg ak wayef ci sa yaram bu baax a baax bu ko defee ne nga doog a daal def sangat yi nga xam si mooy sangat bi kay macha allah ko def ko ne yàlla na barkeel asalaamualeykum taala barakatu عني نفى إبليس في بحر ما ينبع. DSTV ñoo ngi lay ñaan nga abonné nga bës ko sa notification loolu mooy tax vidéo mu dugal rek nga mën cee jot. Bu leen fàtte aimer partager jaa ngeen jëf. عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.